asalaamaaleykum sama mbokk mutualistes yi man la Serigne Tall bu service régional bu agence Couverture Maladie Universelle bu Thiès ñëwoon rek pour ñu waxtaan jëmale ci loolu ñuy woowee mutuelle de santé waaye mutuelle buñ ciy waxtaan aussi dañ ciy waxtaan ci li nga xam ne moo koy doxal parce que kuréel la goo xam ne dafa war a xam fi mu jëm yoreen bi dafa war a mucc ayib aussi te pour nga xam fi nga jëm yoreen bi mucc ayib nag da nga koy teg ci ay mbir bi ci njëkk nag moom la ñuy woowee budget nga xam ne doxalin bi yëpp ci loolu lay aaju budget nag du lenn lu dul ay xayma ak ay nisër yu lay mën a permettre nga xam fi nga jëm te pour nga élaborer ko da ngay sukkandiku ci exercice bi nga xam ne moo weesu te njariñam dafa bari lool budget nattuwaay la bu lay permettre tey ma xam ne man mutuelle war naa jot nangam ci adhésion war naa jot nangam ci cotisation war naa jot nangam ci ay don ak ay legs waaye su ma ko jotee de war naa def nangam ci paj mi war naa def nangam ci yoreen bi ba nga xam ne loolu feuille de route la ba nga xam ne man organisation man kuréel boobu ñuy woowee mutuelle dinaa xam fi ma jëm waaye yoon wa déjà xàll naa ko ba mu leer. donc ñu ñëw rek ci yoon wi ngay jaar pour mën a teg budget parce que budget tamit foog nga jaar ci ay yoon pour mën a am benn budget bu baax li ci njëkk nag mooy nisër weesu lu dul boo ñëwee ci mutuelle de santé nga xam ne kuréel la goo xam ne tey dafa am yoon wu muy jaar pour mën a yokku nga ne man de daaw amoon naa 1000 bénéficiaires à jour waaye ren de namm naa am 2000 bénéficiaires à jour loolu moo lay mën a permettre ëllëg bu may natt mutuelle bi ma xalaat xool ba xam man nisër yi ma amoon jot naa ko wala jotuma ko loolu nag rek mooy mbir mi ci njëkk nag ci defaru budget muy nisër li ci topp mooy ma xayma waaye bu may xayma damay xayma li ma war a jot xayma waale ca côté ba li ma jot nan laa koy jëfandikoo nan laa koy dépenser te boo ñëwee ci mutuelle nag li nga war a jot boo koy xayma mën nañ ci lim li ngay jot ci natt muy cotisation li ngay jël ci waay mbokk yi muy adhésion waaye li nga mën a jot ci subvention am na subvention yoo xam ne nguur moo koy joxe am na subvention boo xam ne aussi collectivité territoriale yi mën nañ ko joxe am na subvention yoo xam ne sax mécène bi mën na subventionner mutuelle de santé bi waaye loolu bu ma ko jotee ba pare beneen natt bi mooy li ma jot nan laa koy jëfandikoo te jëfandikoo bu ci njëkk ci mutuelle de santé mooy dépense de prestation muy paj mi parce que dañu dogal sax ne téeméer boo jël ci mutuelle fukk ak juróom yi war naa mën a dem ci paj ma xayma ñaata laay def ci paj mi comme que kuréel la aussi lan moo koy doxal muy frais de fonctionnement waaye aussi mën naa am aussi frais d'investissement boo jëlee loolu nag boo ko dajalee moom nga war a natt ci mutuelle bi li may jot waaye li ma jot naka laa koy jëfandikoo. ginnaaw bi ñu amee suñu nisër ci wàllu bokk ci wàllu natt aussi mutuelle bi da doon def xayma li mu war a jot xayma ni li mu war a dépensé ba pare loolu nag lépp lay boole jox ko le bureau de la mutuelle mooy bureau exécutif bi nga xam ne moom da ciy liggéey nag jëmmal ko ci kayit waaye bu koy jëmmal ci kayit nag day génne ñaari wàll yépp day génne li ñu nisaroon ne war nañ koo jot ci recette ci li war a dugg ci mutuelle bi ci koom waaye day génne li nga xam ne aussi nisaroon nañ ko ci dépense waaye su ko génnee ba pare nag am na kuréel gu nekk ci kawam muy conseil d'administration comme ni ñu xamee doxalinu mutuelle ay kuréel ñoo ko seq bureau la saya ak assemblée générale bu jógee ci bureau bi nag day dem ci conseil d'administration bi mu wan leen ko présenter leen ko ñooñu ñoo koy dëggal maanaam ne ko ànd nañ ci de yéen bureau bi ci li ngeen nisër ci wàllu recette waaye li ngeen nisër ci wàllu dépense ànd nañ ci waaye loolu aussi doyul bu ñu paree nag dañ koy jox assemblée générale nag mooy kuréel gu mag gi ñooñu ñoo yor sañ-sañ bi ñooñu ñoo yor baatu mutuelle bi ñooñu nag ñooy joxe ndigal ne lii baax na nañ ko wéyal bu boobaa nag bureau bi war koo mën a jël ne budget mutuelle bi de lii la ci loolu lañ sukkandiku nag doxal at mi. donc comme niñ ko waxee woon sànq rek dañoo bëgg a wane xëtu budget bi nan lañ koy jëmale ci xët bi waaye nag da ngay sukkandiku ci li nga xam ne moom la ñu amoon daaw mutuelle bi li mu yoroon daaw gis nañ ne ci wàllu recette maanaam li mutuelle bi jot daaw amoon na
382 adhérents ñooñu aussi ku nekk natt ku nekk ñaar téeméer muy 382 000 mutuelle bi aussi amoon na ñu waay natt ñooñu ñu ngi toll woon ci 1528 personnes ñooñu ñu amoon daaw 5 348 000 nguur nag ñu dolli ñu beneen 5 348 000 waaye gox bi ñu dëkk collectivité territoriale bi aussi joxoon nañu benn subvention d'investissement bu 800 000 donc ci loolu la ñuy sukkandiku nag pour mën a xayma suñu budget ren bi nan lay tëddee xayma nan ni daaw li ñu amoon ci waay bokk yi muy adhésion yi day yokk xayma nan téeméeri nit ak ñaar fukk muy 120 dinañ yokk ci adhésion yi 120 yooyu kat ku nekk dina joxe ñaar téeméer muy 120 000 ci waay bokk yi aussi xayma nañ ko xayma nañ ne waññe waay bokk yi comme que téeméer lañ ak ñaar fukk fekk si woon ñetti 382 boo ko boolee ñooñu ñooy waay natt ci mutuelle de santé bi comme que nag sunu mutuelle dafa am benn tëralin boo xam ne carnet bu nekk lu mu yées ñeenti nit ñoo ciy nekk xayma nañ ñooñu ñëpp dinañ toll ci 2008 personnes 2008 personnes yooyu boo ko multiplier par 3500 2008 yooyu dinañ la jox 7 028 000 te comme que nguur dane ku natt 3500 mu tegal la 3500 nguur tamit dina indi subvention ci mutuelle bi mu toll ci 7 028 000 mais ci xayma bi toujours seeti woon nañ collectivité territoriale bi mu ne la ma leen defaloon daaw de dinaa ko feddali ren kon ci collectivité territoriale bi aussi dinañ fa jotaat 800 000 nga xam ne loolu wóor nañu ne dinañ ko jot. ginnaaw bi ma waxee samay recette fi muy dugg ba pare damay jëm nag ci xàll pàcc dépense bi ci dépense bi peut-être ma ne xayma naa ci at mi de comme que xam naa ne prestation dama ci def 75% le maximum donc ma ne ci pàcc mi di war naa caa def 7 530 000 nga xam ne dépense de prestation la waaye mu am aussi loo xam ne dama koy tuddee autres frais de fonctionnement muy 350 000 ci autres frais de fonctionnement boobu aussi lépp loo xam ne tey peut-être maa ngi koy doxal ci kër gi jënd ci crédit nga xam ne mën naa jënd crédit mën naa def transport ci biir mën naa def yeneen yi nga xam ne tey pour doxal kuréel gi la waaye du lu ma neex rek def ci nag loolu aussi il faut ñu bàyyi ko xel mooy 350 000 ma jël salaire et indemnité du personnel muy 720 000 loolu mooy bu ma jëlee kenn ku li may fay bu ma ko multiplier par 12 moo may jox 720 000 ma def achat matériel de bureau ma def ci 800 000 waaye boo seetloo su ma defee loolu ba pare moo recettes yi day am wuute foofu laay defee nag recette moins dépense mu jox ma 4 540 000 nga xam ne loolu excédent lay doon loolu laay dugal nag ci partie dépense pour budget bi mun a équilibré wu mu nekk 14 976 000. budget nag boo koy élaboré ba àgg ci cappaandaw ga xam nga da ngay am ay xayma ci recette ak ay dépense mën naa am nag ma xayma recette yoo xam ne moo ëpp dépense yi te dafa am loolu ñuy woowee principe budgétaire dafa am mbir mu am solo bu ci nekk muy équilibre du budget maanaam li may jot ci recette loolu laa war a dépenser donc ñaari montant yi bu ñu tolloowul nag dañ koy équilibrer ci naka première phase bi mooy recettes yi ëpp nañ dépense bi damay jël recettes yi moom mooy dépense la may trouver ma def ko ci excédent budgétaire ci excédent waaye dama koy def ci wàllu côté dépense bi bu boobaa boo calculer ñaari montant yi dañuy tolloo ci beneen wàll ga mooy xayma na waaye dépense yi ma xayma ñoo ëpp recette yi bu boobaa tamit damay jël dépense mooy recette damay am moyen boobu aussi dama koy dugal ci excédent yi ngir bu ma calculer ñaari montant yi ñu tolloo donc ñu jàpp ne principe boobu day am ci budget bu amul ci budget bi baaxul kon boo leen xayma recette yi xayma dépense yi benn ëpp sa morom rek yow war nga ko mën a équilibrer ngir nga mën a conserver principe budgétaire boobu comme ko xam ne ne mutuelle budget bi muy élaboré da ko wékk ci ay nisër ak ay xayma te boo ko wékkee ci ay nisër ak ay xayma looy jëli ji la looy wuti ji la te jëli jooju ak wuti bi mën naa koo jot comme mën naa ko bañ a jot
kon bu ma dul taxaw seetlu mën naa am ba ma dem ba jeexital ba ma am mbetteel. moo tax ñu ne nañuy topp budget yi ñetti weer yu ne ñu def taxaw seetlu. bu fekkee nag taxaw naa seetlu ma njortu ne man de doxalin bii bu ma ko dox jeexital ba dinaa am mbetteel, bu boobaa nag ñu ne mutuelle bi nag xoolaat yeneen activité surtout de communication de sensibilisation yu muy teg ngir loolu nga xam ne tëraloon na ko mu mën a jot ci loolu. kon ngeen xam ne du ma ko élaborer rek teg ko, waaye dama koy élaborer mise en œuvre bi ma koy topp di ko saytu ngir bu ñu demee ba ca cappaandaw ga nag ma mën a am taux de réalisation bu baax. loolu dafa am solo. kon budget yooyu nañ leen di topp ci suivi budget